allahuma yow sun borom noo ngi lay dellu ñaan sëlli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad as-sakaar mooy santaakun wasallim yàlla na nga sëlmal ba tey alayhi ci moom muhammad moomee di sakaar wa ala alihi jullil ci waa këram bo sama bi ak sahabam ba tey ñoomit sëlmalal ca ñoom wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi sabaar may muñaakoon an kulli ma la yax ni walis lépp loo xam ne amul njëriñ yow yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di xam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca tuye ba tey as-sakaar siixatul mubaalaqa la jamoo la ci sukuru mooy koo xam ne waxtu ne day sant yàlla te du ci jóge mukk du ci rinkeeku du ko bàyyi mukk kooku mooy Muhammad mooy santaakoon sukri li rabbin karimin kaana sakkaara Tuubaa nee na ci turu yàlla yi la bokk waaye ni mu amee ci turu yàlla yi la amee ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy santaakoon bi amul lenn lu ko mën a gaar ci xëyti métit bam tax koo bàyyi sant dara mëntu dox digganteem julli wala woor wala naafile donte yaramam sépp day métti sax wala ay tànkam wala boppam di métti kookoy sakkaar mooy santaakoon yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nga ma defee ci darja yonent bi may muñaakoon lépp lu amul njëriñ xam ngeen ne lu amul njëriñ bànneex da caa nekk te nit ki bu koy def da ci yëg bànneex wala mu yëg ci loo xam ne tabaarakallaa yëg la boo xamee ne du ko jëmee ci yàlla loolu nag jàmm bi buy wan gannaaw lépp loo xam ne yàlla bëggul ko faw day aajo rek tabaarakallaa loolu muñ lañ koy tuddee ndax mooy yàlla ku ne xam ne bari na ci aduna boo xoolee gis boo xoolut gis kon nag nga wan gannaaw lépp loo xamee ne xeetu lu amul njëriñ la loolu dafa aajo ci mën a muñ moo tax baatam muñ yàlla na ngeen dimbali ko seen mbir yëpp ci muñ ak julli na waxoon naa ne jaamu yàlla baatin yeeg yu saahir yëpp baatin yi muñ ci ëpp doole jaamu yàlla saahir julli moo ci ëpp doole waaye nag ñoo ci gën a jafe muy diggante julli lu jafe la waaye itam muñ itam lu jafe la kon suñu borom dafa bëgg jaam boo xam ne lépp lum ko aaye te amul njëriñ rek jaam bi muñ ko ba bañ a dem ci loolu moo tax man wàccal yàlla nag ma defee bi jaay ci dara jaay yonent bi sabar mooy mu ñaakoon an kulima wan gannaaw lépp loo xam ne laa yéex ni amul njëriñ yonent bi nee na bokk na ci luy rafetal islaamu nit ki mooy fu mu gis lu amul njëriñ rek mu bàyyi ko wan ko gannaaw te loolu moo tudd ak muñ rek ndax mënoon nga caa dem su ko defee nag wan gi nga koy wan gannaaw loolu moo tudd muñ mooy jëmoo ca allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad as-sams mooy jant bu ne dang mooy kii leeral ñëpp leer yëpp ci moom lañ bàyyee ko sallallahu alayhi wasallam wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sox bi ak sahabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegale bi jaayi ci dara jàmm an kulli ma walis lépp loo xam ne yejuru ni daf may bijji li laab si jëm ci ak tëj mooy di tëj sama bakkan yow sunu borom yàlla nga julli faw ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci tur ya mooy jant yëpp mooy seen jant kilifa yëpp mooy seen kilifa sang yëpp mooy seen sang njiit yëpp mooy seen njiit leer yëpp mooy seen leer kooku mooy as-samsu mooy koo xam ne bépp jant boo gis wala weer woo gis wala bidiw boo gis rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mu leeram gi ci nga beekoo kooku mooy as-samsu moo di jant bu ne dang di ñiital ñëpp ci leeram gi la ñuy ñiitoo ku ñëw ci keppaaram mu daal di lay ñiital ndax dafa leer naññi kon nag ku ñëw ci moom gis ne ku leer naññi nga yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na nga fegalee ci darja yonent bi ma wan gannaaw lépp loo xam ne mën naa bijji sama bakkan jëmee ko ci ak tëj ndax bakkan moo xale buy namp rek ñoo yem soo ko feralee moom xale bi mu fer boo ko ferlut mën naa wéy di namp rek naka noonu bakkan itam su fekkee da nga koo boyal rek bàyyi ko rek topp ko rek kooku ci ay bëgg-bëggam lu lay xalak rek lu lay lor rek ci la lay yóbbu bi jaay Fatimata aftim nafsi an kulli ma yujuruni li habsi Sëñ Tuubaa waxoon na ko ci Fatima ba muy ñaan ci dara jaay Fatimatu dégg nga bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba mu yeggee ci baata Fatima dafa ñaan yàlla musal ko ci bakkan bi nga xam ne da koy tëj ndax sa bakkan bu tëjoo rek mooy roso bi dee na fu mu nekk rek wàllu sulmaan yi rek lëndëm rek ci lay nuuru waaye itam du dem ci nuuraan yi mukk kon yàlla na ci Yàlla musal ndax Fatimatu boo jëlee baat bi rek mi ngi bàyyi ko ci fatama guy tekk ku fer mooy koo xamee ne cëram fer na bakkanam fer na léppam fer na foo ko fekk mi ngi dog rek di jaamu yàlla moo tax ñu tuddee ko Fatima moo tax bi mu egsee ci bi jaay Fatima te aftim nafsi an kulli ma yajuruni li habsi mu ñaan ca kon nag yow sunu borom julil ci yonent bi di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy asamsu mooy jant bi wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak sahabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegalee bi jaay ci darajaam an kulli ma walis lépp loo xam ne yi juru nii dana ma ñoddi li habsi jëmee ma ci ak tëj lépp luy tëj samay cër
tëj sama bakkan tëj sama roo ba nga xamee ne sama rusoo deena du ma mën a jaamu yàlla mukk yàlla nag mu musal ci loolu yëpp ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam musali ko allahumma yow sun borom ba tey noo ngi lay dellu di ñaanaat salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad asahid mooy aji teewee ja wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñ ña wasama bi ak saabaam yépp wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam saa ixlaasin may borom sellal yàlla wa tawhid ak jikko wéetal te bañ koo bokkaale yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turu as-sahid ba tey ci turu yàlla yi ci la bokk waaye ba tey dafay ñëw ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xamee ne guddig alxames gune wala guddig altine gune dana teewee yàlla dana ko won jëf yi jaam yi jëf yëpp muy xeetam wi la cay lu baax mu sant yàlla ñaan yàlla ñu yokk la cay lu bon mu jégalu ko yàlla ñaan yàlla jégal leen ko kooku mooy as-sahid wa qul li ihmalu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturduna ila alimil ghaybi was shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun kon as-sahid mooy aji teewee ja mooy ka nga xam ne dana gis jëfi aw xeetam kenn ku ci nekk la ngay jëf yàlla dana ko wan mu di ko gis la cay lu baax mu ñaan yàlla ñu yokk ko ci waxtu ne la cay lu bon mu ñaan yàlla mu jégal leen ko kenn du yonent bi kon jullit ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad asahir mooy aji teewe ja mooy jëf yu baax yi dañ ko koy wan fam nekk ca raw doom bu tedd ba raw du ba nga xam ne min riyaadil janna dañ koy wan jëf yi muy jàkkaarloog moom wasallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wacc àll yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam saa ixlaasin may borom sellal wa tawhidin ak wéetal yàlla gannaaw boo jëlee ci yonent boobu di Muhammad nga xam ne moo di as-sayyid naka noonu am na ci ñoo xamee ne fuñ toll yonent bi mi ngi teew ànd ak ñoom loolu bëri julli ci yonent bi wala bëri di ko tagg loolu képp ku koy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam sayyid la ci yow waxtu ne mi ngi ànd ak yow ci sa xol ànd ak yow ci soro ànd ak yow ci sa jëmm di la dundal ci biir ak ci biti kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nga ma defee ci darajaam man borom Tuubaa fu ma toll naa am ixlaas sama diggante ak yow fu ma toll naa am tawhid sama diggante ak yow ndax wéetal yàlla faw dafa war a ànd ak sellal kon nag boo ci boolee rek ak sellal su ko defee ci la ko yàlla di dogoon nangu ci lay dogo seet wicc ci bépp ayib waaye loo wéetal yàlla taamut ixlaas na buñ ko waxee ku koy def du tal bokkaale du jublu bokkaale xelam du ci dugal leen loo xamee ne da koy day jël mbubu yàlla di ko solal ab sëriñ wala mu solal ko ab yonentu kooku moom ixlaas ku mu nekk ci yow tabarakallah doo ko def mukk cërëb yàlla da nga ko koy jox bam mat sëkk la nga xam ne dafa dàqu ci moom te mu doon mustahil te du sax mukk ci moom da nga ko koy dàqal la sax ci moom nga xam ne du dàqu ci moom mukk da nga koy saxal ci moom loolu moom dañuy wax ixlaas ak tawhid kon buntu boobu nga xam ne mooy buntu siin su tooy man ngeen ne foofu la yem ndax taxul ko bari juróom-ñetti tur ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la fi indi mu jël nag xarfu saat nga xamee ne bari na tur yu fi indi yoo xamee ne tabarakallahu jaaroon nañ ci nettali seeni maxnaa waaye nag comme buntu saat la yonent bi am na ay mbir yu ko yàlla joxoon moo tax mu naan saahibi nangam mooy borom nangam loolu lu ko yàlla jagleel la mu nekkoon ci moom donte baat yi ñuy bëgg a firi ci tur wu ci nekk leerloon nañ ko ci gannaaw waaye nag li tax mu indiwaat leen fi comme dafa indi xarfu saat te yii yëpp moomeel la yu yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu wu ne dafay nekk ci moom sax ci moom yàlla defal ko moo tax nag mu indiwaat leen fii xarfu saat yi buntu bi mooy xarfu saat al muhmalati saat gi nga xamee dañ koo neenal mooy saat gi nga xam ne kenn tombut ko mu ne buntu bi nag moom lay jàngale allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad asaabir mooy aji munja dégg nga wasallim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñun ña sama bi ak saabaam yëpp okut yàlla nga doolee nekkal lii ñan ma bi jaay ci darja yonent bopp xaafir doon ku may jéggal man borom Tuubaa yow sunu borom yàlla nga julli faw yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy aji muñ ji kooku bokk na turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nañ ko wax muhammadini sabir mooy koo xam ne ab muñ ka as-sabir ci turu yonent bi kooku ismu fa'il la min as-sabri maanaam mooy koo xamee ne dafay muñ ci ñaaw-ñaaw yi dafay muñ ci xat-xat yi dafay muñ ci tiitaange yi dafay muñ ci yooyu yëpp moo tax sunu borom wax ko ci sooratu Tóor na ko wasbir li hukmi rabbika att bi yàlla jël ba noppi na nga ci muñ am na ñoo xamee ne boo attee duñ muñ atte ba am na ñoo xam ne buñ doon xeex wala ñuy xuloo nga dox seen diggante kenn ci ñoom mënu koo muñ kon yonent bi lépp lu yàlla atte ca moom rek kooku muñ na ko atte bi nangu na ko xam ne noonu rek la mën a doonee kon mooy koo xam ne daal tabaarakallahu lépp loo xam ne xeeti tiitaange la ak xat-xat ak jaaxle daf caa téye boppam di ko muñ ci waxtu ne
yàlla nee na ko wasbir wa ma sabruka yàlla wax na ko loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kooku kon nag lu yàlla dogal ci moom lu yàlla àtte ci moom rek kooku neex na ko da cay téye boppam mooy du am lenn lu mu ciy seet wala lu mu ciy xool kon jullit ci yonent ba nga xam ne moo di as-sabir mooy lu yàlla àtte ci moom rek neex na ko dégg nga yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla na ma doolee nekkal ci darja yonent bi doon ku may jéggal ci biir ak ci biti ñu nit yàlla na ko yàlla defal kon nit ki lu yàlla àtte yonent bi àtte ko rek dalaa war a neex waaye képp koo xam ne xoolal jamono ji léegi kenn appelé tut alquran kenn doxalu li ñuy waxee sariya kenn ku nekk àtte bu la neex ak lu la neex ngay def te kenn du la àtte waaye buñ toppoon loi yi nga xam ne alquran tëral na ko sunna tëral ko mu yonent bi konoon mboolem xeeti musiba yi ñuy dal dana wàññeeku même bu mantu jeex sax dana wàññeeku waaye lu ñuy dal rek ñoo ko teg suñu bopp te loolu alquran wax nañu ko bu yàgg lépp lu leen jot ci musiba yéen ko teg seen bopp kon nag buñ bëggee noppalu nañ delloo buum sa boy ga la mag ñi daan attiwoo la ñun l'islam daan attiwoo ñi di ko attiwoo waaye buñ demee ba jamono joo xam ne lépp soppeeku kenn ku nekk ni la neex rek ak ni nga gisee rek noonu ngay defee waaye nag doo topp alquran doo topp sunna kon kooku mel na ni wàcc nañ yoon ñi ngi ci musiba yàlla na ci yàlla musal allahumma yee sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadim turam di muhammad asahib mooy àndaale ba wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ali ak ñooñu wasama bi ak saabaam yëpp wa kun yàlla nga doolee nekkal bi jaay ci darajaam lii ñeel ma xaajib doon koo xamee ne dag ma yiir mun yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci tur ya asahib buñ ko waxee ci yonent bi mooy koo xamee ne dégg nga moom bu ko ñëpp bàyyoon itam du tee yàlla la àndat bu ko ñëpp doon wax dof bu ko ñëpp doon xas du tee moom mu dese yàlla kooku la ko yàlla waxoon na ko ma saahibukum bi majnuunin seen anandoor bi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma tàbbal ko ci seen biit mu doon xéewal ci yéen yéen ko jàppee dof waaye doonut ab dof de déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam du doonut ab dof de koñ ne buñ ne as-saahibu ismu fa'il la min suhba wa ya al muhasiratu wal mulasimatu mooy ki ànd ak nit ñi tëqoog ñoom waxtu wu ne fuñ jëm mu jëm fa la ñuy def mu di ko def waaye fekk nag bu ko ñëpp bo doon wan ko gannaaw mu deseeg suñu borom tabaaraka taala kon kooku ma saahibukum bi majnuunin seen anandoor bi tabaarakallahu yàlla ne na dof jàppul ko tama dala saahibukum ba tey réerut de ku jub la ndax man yàlla maa ko yónni kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy àndaale yàlla bi dégg nga yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla ma doole nekkal ci darajaam xaajib doon ku yiir lee ñal ma yiir mooy ko xam ne yàllaa ko yiiral boppam yàllaa ko laqal boppam moo ko fatal boppam ba lépp luy lor yàlla da ko ci yiir bépp musiba ak lañ koy wax yàlla da ko ci yiir kooku mooy xaajib allahumma yeeg sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad saahibil ayaati mooy borom keemaan ya wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñuña wasama bi ak saabaam yëpp wala tuqim ni yàlla nag ma saxalee dàkk bi jaayi ci darajaam fii saalihaat ci yi nga xam ne mooy yu yiween ya yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ca tur ya muy saahibil ayaati jàngoon nañ ci gannaaw mooy sil ayaati moom indaate buntub saat ne saahibul ayaati mooy ki nga xamee ne mooy borom keemaan ya li ko yàlla jox ci ay keemaan kenn xamu num toll ndax ayat jam xolo ci aya boo ne aya mooy benn keemaan waaye ayatu nag moom kenn xamul keemaan yi nuñ toll keemaan yi nekk ci alquran rek waxoon naa la kenn xamul nuñ toll kawte fii nekk ci alquran li ko yàlla jox kenn xamul nuñ toll loolu yëpp suñu borom jox ko moo tax mu tudd saahibul ayaati keemaan bu nit mos a feeñal waxoon naa la ko moo xam ci yonent ya moo xam ci wëllu yàlla yi ku mos a feeñal keemaan rek sa keemaan gi moomoo ko ci yonent bi rek nga ko jëlee moom nga ko addee kon kooku mooy borom keemaan yi yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma saxalee ci darajaam ma nekk ci yiw yi yu baax yi fii saalihaat mooy yu yiw yi nga xam ne ku ca nekk rek tabaarakallahu yaa nga ca yiw ya dëgg-dëgg yaa nga ca yu baax yi dëgg-dëgg war nga gannaaw lépp lu bon mu ne yàlla nga ma ci saxal ndax lu baax moom danga war a ñaan yàlla di ci sax allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil muxjisaati mooy borom muxjisaat ya wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yëpp wa qusuni yàlla nag ma jaglalee bi jaahi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi afdalil xayraat yi ci li nga xam ne mooy ngën ci yiw yi mooy ngën ci yu baax yi ngën ci aw yiw bi afdalil xayraat ci ngën ci yiw yi daal yàlla nag ma jaglalee ma nekk ca ba noppi te ëppale ca ci biir ak ci biti yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turé ba tey waxoon na ko ca gannaaw mooy sil muxjisaati fii mu ñëw na saahibil muxjisaati mooy muxjisaatam yi nga xam ne moom la ko yàlla joxoon te mu doon alkashira
mujisaat yu bari bari yu kenn mëntu lim di ko yàlla joxe ay keemaan noonu la ko joxe ay mujisaat yoo xamee ne kenn mënut ko kudut yàlla mi ko jox yàlla rek moo ko feeñal ci moom moo xam xotteeku weer wa ak ya caaju yëpp ak kawteef yi mu daan feeñal moo xam waxloo na mbëtt ma moo xam doxloo na garab ya moo xam ñaan na ci teen tëfli ca moo xam ay baaramam ndox da ca balle yooyu yëpp xëyti mujisaat la yoo xam ne suñu borom moo ko feeñal ci moom di wane ne loolu kenn mënu ko ndax du mbiram jabarkat du mbiram ab buxaabakat yàllaa ko feeñal ci moom mooy loo xam ne ñëpp lot nañ ci waxoon naa la loolu mooy ay al mujisaat mooy loo xam ne ñëpp lot nañ ci indi lu nu mel yonent bi lu yàlla mos a feeñal ci moom rek amul kenn ku ko moom amul kenn ku ko man kon nag yow sunu borom julil ci yonent boobu sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom mujisaat ya yàlla na nga mujisaat mooy loo xam ne ñëpp dañ koo tële yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma jaglelee ci daraja yonent bi ci ngën ci li nga xam ne moo di yiw yi nag ma ko jagleel daal ma am ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ne mooy borom mujisaat yi képp ku mën a feeñal mujisaat ci moom nga ko jëlee ba tey man nga ne danga koo abbu rek allahumma ji sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey sëlli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam muy muhammad saahibil burhaani may borom lay wu leer nañ ya saahibil burhaani may borom lay wu leer nañ ya wa sallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp war suxni yàlla na ma wërsëgale al yawma tey jii bi jaayi ci darjaam xaqiqatal bayaani dëgg-dëgg lu ñuy wax bayaan muy fasaxa muy rafetu wax te sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad ba tey waxoon na ko mooy sil burhaani fii mu ñëwaat ne saahibil burhaani bu ñu saahibul burhaani waxoon naa la mooy al hujjatu an nayratu al waadihatu allati tuxtal yaqin mooy lay woo xam ne wu leer naññ la woo xamee ne tabaarakallaa ku ko gis da nga ciy am yaqin xam ne kii kat yàlla jox na ko kawteef yoo xam ne yu leer naññ la yoo xamee ne kum ko wan rek kum ko feeñal rek man nga ciy tegtaloo am yaqin ne kii yàllaa ko yónni na nga xam ne tabaarakallaa feeñulut ak njabar nekkul koo xam ne ak buxaabakat la kooku mooy borom layu leer naññi mooy alhujjatu an nayratu alwaadihatu allati tuxtiyal yaqin lay yi nga xamee ne ku ko gis rek dana la jox yaqin kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu bokk ci turam yi kon mooy borom layu leer naññi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom layu leer naññi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defalee tey ji mooy wërsëgalee ma ci darajaam dëgg-dëgg bayaan mooy rafetu wax mooy nit koo xam ne dafa rafet wax dafa fasaaxa dafa am balaaxa dafa éloquent te kooku dañ ko soxla ci nit ndax ñëpp koy déglu loolu booy xool xasida yi rek loolu la ci yàlla def tabaarakallahu da ngay xam ne ki ko bind kooku xaqiqatul bayaan la ko yàlla defal de làmmuñ wu leer nañ wu fasaaxa ba bu waxee la muy wax da nga koy sawar a jàng te itam da nga koy mën a dégg war suxnul yamu bi jaayi xaqiqatul bayaan yàlla na ko yàlla defal allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil bayaan mooy borom bayaan mooy rafetu wax rek ku fasaaxaloon te rafet wax dégg nga lu mu wax kenn du ko laaj wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sax bi ak saabaam yëpp war suxni yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci darajam xaqiqatal burhaan dëgg-dëgg li nga xam ne moo di aw lay wu leer naññi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad ba tey mooy saahibul bayaan mooy koo xam ne ku rafetoon dégg nga làmmañ la ku mën a biral la buñ ne al bayaan mooy al kasu wal isaaru dégg nga kooku mooy al kasu ak isaaru mooy ku yàlla muril mbiri ku yàlla feeñalal mbiri koo xam ne tabaarakallah dafay man tibyaan muy leeral guy tukkee ci xol dafay man itam leeral guy tukkee ci làmmañ kooku moom la ñuy wax tibyaan mooy koo xam ne xol lay leerale la muy génnee ci xol ba day leer naññ la muy feeñal day leer naññ day doon lay woo xamee ne bu génnee day leer naññ kooku mooy al isaaru bil hujja wal bayaanu isaaru bila hujja kon kooku mooy al kasu wal isaaru mooy koo xamee ne dafay tekkantal mbir yi ba nga mën koo xam ci anam boo xam ne bu leer naññ la kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy borom bayaan yàlla na ko yàlla fayal yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom bayaan mooy kii feeñal mbir yi mooy ki koy leeral bam leer naññ tekkantal ko ba nit ñi mën koo xam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na ma wërsëgale ci daraja yonent boobu dëgg-dëgg burhan muy lay wu leer naññ loolu sunu borom may na ko dégg nga xoolal fii bim ne allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin sahibil burhan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqnil yawma bi jaay xaqiqatal bayaan nga xam ne fu ne lañ doon séntu foofu mooy xaqiqatul burhan dégg nga ngir sahibil burhan gam fa indi waaye xoolal fii bi mu bindee sahibi bayaan allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin sahibil bayaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi mu ne warsuqni bi jaay xaqiqatal bayaan lañ doon séntu mooy xaqiqatul burhan
nga xam ne dafa jël bii jox ko bee dégg nga jël bee jox ko bii dégg nga xam ne ba mu indee saahibul burhaan dafa waroon a ñaan xaqiqatal burhaan ba mu indee saahibil bayaan dafa waroon ñaan xaqiqatal bayaan waaye nag muy indi saahibil burhaan ñaan xaqiqatal bayaan indi saahibil bayaan ñaan xaqiqatal burhaan loolu tabarakallahu nga xam ne lu yéeme la lu rafet la ci biir xasida gi nga xam ne mooy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma kon nag yàlla moo wërsëgalee ci darja yonent bi dëgg-dëgg lu ñuy wax lay wu leer naññ te moo di preuve boo xam ne bu leer naññ la te loolu suñu borom defal na ko subhanahu wa ta'ala noonu moo waxee ko ci xasida wala qad karamna wa baana li amsi maa qad saara burhana kon burhan boobu suñu borom defal na ko dem na ci géej gi ba ñëw suñu borom defal ko burhan boobu ci diggam ak noonam ya allahumma yow suñu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turu mooy muhammad saahibi taaj mooy borom mbaxana ma saahibi taaj mooy kuy tëj yonent yi rek lañ ci namu buñ ne mooy borom mbaxana ma ku ne xam na ne mbaxana ni ñuy féetee kaw ci kaw bopp noonu la féetee kaw mboolem bindeef yëpp mboolem yonent yëpp kon kooku saahibi taaj mooy borom mbaxana ma mooy dégg nga mbaxanam boo ko déggee mooy mbaxanaam wurus yi nga xam ne buur yi dañ ko daan jël di ko sol ci seen tabaarakallahu kaw bopp loolu kinaay la ci sang day wane ne ñoom ay sang lañ bu dee yonent bi nag buñ ko waxee ci moom mooy borom mbaxana amoon na mbaxana moo xam ne mbubu koŋ ca lañ ko defaree waaye itam nag noonu lañ jublu ci maxnaa bi rek mooy ku féete kaw ñëpp yonent yëpp moo leen jiitu moo leen tëj saay bi taaj mooy borom mbaxana ma wasalum yàlla nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoño sama bi ak saabaam yëpp wax di yàlla nga fajee bi jaay ci darajaam li ñeel ma fii daara ni adduna ak àllaaxira kulla haaj bépp xaajo sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci tur ya daan nañ ko wax saahibu taaj kooku ba tey ci linjiil la ñëwoon waxoon naa leen ko ismun lahu fil injiili lañ ca nam mooy ay alxamaamatu mooy kaala lay tekki waaye nag buñ ko waxee rek mooy mbaxana yi nga xam ne dañ koy jël di ko teg ci kaw bopp waaye bu dee ci yonent bi mooy ku tëj yonent yi rek lañ ca nam mooy ki féetee kaw mboolem bindeef yi ngir mbaxana dafay féetee kaw li nga xam ne tabaarakallahu mooy ci kaw nit ki kon loolu kinaay la rek ci sang kinaay la ci kawe kon kooku mooy borom taaj mooy borom mbaxanaam dëpp ma kooku turloon ci linjiil mu ne yàlla nga julli ci yonent boobu nag di borom taaj ba yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma fajale ci darja yonent bi adduna ak àllaaxira bépp aajo bu may man di am aajo bu ma am adduna ak àllaaxira fajal ma ko bépp aajo ak aajo bu lum të donte nit ñëpp dañ ko soxloon mu të man nag yàlla na ma ko fajal ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp aajo bu may am ci adduna ak àllaaxira allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil jihaad mooy borom jihaad ja salim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñooñu sama bi ak saabaam yëpp wafruq yàlla na nga teqalee bi jaay ci darajaam bay nii sama diggante wa bayna kulli saqiin ak diggante bépp aji texee fii tamaat ci luy dappatoo di sax sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci tur ya muy saahibul jihaad mooy ko xam ne ba tey yonentub jihaad la dafa ñëw ngir di xeex moo tax bu ñu al jihaad rek mooy alqitaalu dafa bokk ci li nga xam ne tabaarakallahu mooy tax diinaam taxaw mooy dafa ñëw ngir jihaad waaye nag ci kaw jaasit faaw mu jël ay jaasit am ñu muy ànd ak di xeex ba lislaam yëkkatiku kooku mooy borom jihaad waaye jihaad yëpp da ko doon def ngir jëmmi yàlla alalam du ko fekkee njabootam du ko fekkee dara du ko fekkee lépp da koy jox yàlla mu gënal ko boppam yàlla ko gënal boppam gënal ko njabootam gënal ko alalam dégg nga su yàlla taxawee lépp lu mu am rek da koy joxe mu faatu tabaarakallahu mu des ak yàlla kon kooku mooy borom jihaad ja yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga teqale ci daraja yonent bopp sama diggante ak képp kuy aji texee di na nga teqale sama diggante ak digganteem teqale gi nag na doon luy sax ba faw ku texee di daal bu mu taxaw man adduna bu mu taxaw man ëllëg yomal xiyaam na nga ko teqale ba mu sërig man allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey soli yàlla nga sax daakiri julli ala sayna ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil hujja mooy borom lay wax wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom waa daal ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp waxtu bi yàlla na nga bindal lii ñeel ma bi jaay ci darajaam kulli yawmin bépp bis sawaabu xomratin ma am yoolub ko xomra guñ nangu wa xajja ak yoolub koo xamee ne dafa xaj guñ nangu sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad moom lañ daan wax saahibil hujja mooy borom lay wi nga xamee ne wu leer naññ la ba tey moo di al hujja mooy al burhaanu rek mooy ay muxjisaat allati jaa biha kon kooku waxoo min awsaafi fil kutubil qadima kon buñ ne saahibil hujja mooy al burhaanu lañ ci namu wala al muxjisaatu allati jaa biha ya nga xamee ne indi woon na ko layam indi woon preuve yam indi woon yu leer naññ di ci jommal waa Makka la yooyu moom la ñuy tuddee hujja
kooku bokk na ca tiir yu fi jiitoon daan nañ ko melal moom yonent bi ne am na yonent buy mujjee ñëw ci jamono kooku dana am lay yoo xam ne yu leer naññ la ba ku ko gis rek dana tegtaloo ne kii mbiram yàlla la yor. kon nag yow sunu borom nag julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy borom lay yu leer naññ ya borom mujisaat yu leer naññ ya yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma bindale ci daraja moom yonent bopp bépp bis ci sama bis yi rek ma am yoolu ku xomra ak xajja moo tax ma ne leen muqaddimatul xidma ku koy jàng boo ko yëgee ak bu ko yëgut am nga yoolu kuy xomra ci bis bu ne am yoolu kuy xaj ci bis bu ne mbokk yi lii neex na de dégg nga xam ne amul weer woo xamee ne ci ngay am yoolu xomra wala aj wala atma waaye bis bu ne rek booy jàng muqaddimatul xidma yaa ngi am yoolu ku omra yaa ngi am yoolu ku aj te sëñ bi nag borom defal na ko lii ndax dem na boo wax ne suñu borom may na ko léppam rek tabaarakallah aj guñ nangu la léppam aj guñ nangu la léppam omra guñ nangu la loolu yàlla may na ko kon kuy jàng xasida gi suñu borom da lay defal bis bu ñëw rek dégg nga at mu ñëw rek suñu borom defal la yool ku omra ak ku waaj donte demoo Makka waaye na nga xam ne soroo na nga xam ne waxtu ni mi ngi siyaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow suñu borom noo ngi lay ñaan allahumma yow suñu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil hatim mooy borom hatim wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yëpp wa daqir yàlla nga dencal lii ñeel ma bi jaayi ci darajaam xendaka fa yow maa loo xamee ne laa yéen fu du jeex mukk mi ne ne xami ci li nga xam ne moo di say xéewal yi yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad ba tey waxoon nañ tur wa mooy ki nga xam ne daan nañ ko wooye saahibul atim ba mu ñëwee ca del gi toj waxoon na sil atim kooku mooy doj wi nga xamee ne moo nekk ca Kaaba ga moom lañ koy wax ci lu gën a wér Ibnu Abbas nee na mooy miirab Kaaba ga rek moom lañ ci nam dafa bokk ci turu yonent bi waxoon naa leen Makka wépp turu fa nekk ñu koy woowee barab ya kooku tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon buñ ne saahibul atim wa huwa hijrul bayti mooy Kaaba ga doj wu fa nekk xaalal asax ca la gën a wér daal moom lañ namu ci saahibil atim donte atim mooy koo xamee ne dafa dajeeg ay noonam dammate leen xeex ak ñoom ba tasaare leen waaye xatim gi loolu lañ namm ci maxnaa daal mooy borom doj wi nga xamee ne moo nekk ca Kaaba. yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom xatim yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla na nga ma dëxëñal aw yiw dégg nga yàlla na nga ma dincal ci darja yonent bi fa yow yàlla loo xamee ne du jeex mukk te lépp say xéewal lay doon yu tukkee ci yow nga defal ma ko kon sëriñ bi yàlla dëxëñal na ko fa moom dencal na ko fa moom loo xamee ne lépp ay xéewal la te du jeex mukk te nee na li ma yàlla may ceedu na tabaarakallahu du jeex alaxira du jeex dégg nga kurun man sëñ Tuubaa neen da nga jeexal ceedu na man yàlla may na ma ceedu na loo xam ne du jeex mukk wa kullu maxluqin siwaaye yan fadu képp kuñ bind kurun man sëñ Tuubaa neen da nga jeexal ak koo mën a doon rek da nga jeexal wa daqir yàlla na nga dencalal lii ñeel ma bi jaay ci darjaay yonent bi xendaka fa yow yàlla maa loo xam ne laa yéen fadu du jeex mukk mi ne ne ami ci say xéewal daal du jeex fa yow nag moo ko dencal fa yow soxla mu ko aduna ci darjaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil hawdi mooy borom mbalkama wa sallim yàlla nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp waa dim yàlla nga saxalal dàkk ali ci man bi jaay ci darjam isdiyaadal fati ci dolleeku hubbeeku wal fayda ak xéwli bëbb di tukkee ci yow di ñëw ci man yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad moom lañ daan wax saahibil xawdi moom it bañ yeggee ci buntub del ji tooy ji waxoon na sil xawdi te firiwoon nañ ko kon buñ ne saahibul xawdi al mawruud kooku yowmal qiyaamati lañ ci namoo mooy ki nga xam ne yowmal qiyaam yàlla jox na fa mbalka moo xamee ne képp ku ca naan dootoo marati mukk dégg nga kooku mooy saahibul xawdi yàlla jëlee na ko mbalka moomu su ko defee na aw xeetam ñoo cay naan yàlla nañ ci yàlla boole ca ña nga xam ne ñoo cay naan kooku mooy saahibul xawdi mooy borom mbalka ma mbalka boo ko déggee mooy barab boo xam ne dafa def ndox ma nag dafa am fu yu beekoo dafa am tiwo yu koy indi dafa am lu koy indi yonent bi nee na képp koo xam ne naan na ci dootoo mar mukk kon yàlla nañ ci naan kon julil yow sunu borom ci yonent boobu du sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom mbalka ma yàlla nañ ci naan yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp yàlla na nga ma saxalal ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ma tolli samay fatu di dolleeku su ma tolli samay xéwal di dolleeku sama fatu di dolleeku alfatu mooy hubbee gi nga xam ne sunu borom defal na ko diggante ak moom faydu mooy xéwal yi ko yàlla di bëbbal di ko jox yàlla na ko yàlla defal ñu nit allahumma yow sunu borom noo ñu lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil hawdi mooy borom mbalkama
al mawroot mada mu ñuy rootee mada mu ñuy naanee mooy mada mu ñuy rootee rek al mawroot mbalka ma nga xam moom la ñuy rootee wasalim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla ma defee bi jaay ci daraja yonent bi moo fi yan may aji matal sëkk abadan faw bi jumlatil xoxoodi mboolem li nga xam ne moom laa fasante yow kóllëre yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom mbalka ma nga xam ne foofu la ñuy naanee bu yowmal qiyaame yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nga ma defee ci daraja yonent bopp mboolem kóllëre yi ma siñeenteeg yow yi dox sama digganteeg yow ma matal ko ba mat sëkk ndax dañ koy laaj ci moom kóllëre kon nag yàlla na yàlla defal ñu nit kóllëre yi dox suñu digganteeg suñu borom yi dox digganteeg sëriñ bi yëpp yàlla buñ ci fii ci dara yàlla nañ matal lépp laa ma yow suñu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli wa mawlaana tey suñu kilifa dégg nga sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw suñu sang bi wa mawlaana tey suñu kilifa muhammadin turam di muhammad saahibil xaatam mooy borom jaaru ba wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nga ma defee bi jaay ci daraja yonent bopp bu sara ma doon mbégte kulli aalim ci bépp aji xam tey jëfee xam-xamam yow suñu borom yàlla nga julli ci yonent bi di suñu sang di suñu kilifa turam di muhammad mooy saahibil xaatam mooy jaaro bi nga xamee ne rot na ci hadis ne daan na ko sol ci loxom ndeyjoor ba waaye daan na ko sol ba tey ci loxob càmmooy ba te moom it nettali woon nañ ko biñ yeggee ci sil xaatam waxoon na ko wala buntu xaram dell ba waxoon def naa ne waxoon na alxaatam yonent bi alxaatam nettali woon nañ ko lan mooy xaatam buñ ne alxaatam mooy ay xaatimu nubuwati mooy tampune nubuwa bi nga xam ne moom lañ ko defaloon tabarakallahu dégg nga wala aw ka lasi kaana yalbasuhu ñaar danañ ko ci namu mooy tampune nubuwa bi nga xam ne moom lañ ko defaloon ci mbagam waaye itam danañ ci jublu lam daan sol ci baaraamam ya moo xam nag baaraam bi nga xam ne moo di xinsiir baaraam bi gën a ndaw ci loxob càmmoy ba wala baaraam bi gën a ndaw ci loxom ndeyjoor ba ci la ko daan sol waaye xaatam bi mooy jaaru moom daan sol rek ca loxom kon mooy ki nga xam ne daan na ko sol moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kooku mooy saahibil xaatam mooy borom jaaru ba dafa am jaaru boo xam ne moom da daan sol moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla kon nag yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom xaatam mooy jaaru bam daan sol wasallim yàlla nga sallallahu alayhi ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam bu sura man borom Tuubaa ma doon mbégte ku li aalim bépp aji xam tey jëfee xam-xam yàlla ma def daal ci daraja yonent bi képp kuy borom xam-xam tey jëfee xam-xam ba man borom Tuubaa waxtu wu ne daf may bégee dafay kontaan ci man allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil xayri mooy borom yiwi yu baax yëpp mi ngi ci moom wasalim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak sahabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam mixlaaxa abwaabi dayri may xombal bunti lor yëpp yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy saahibil xayri mooy koo xam ne yiw yëpp mi ngi ci moom yiw yëpp ci moom lañ dalee ci moom lañ yem ndax bu ñu saahibul xayri mooy diddu sari mooy yiw lay safaana moo di aw xay kon nag moom yonent bi léppam yiw la dégg nga mooy borom yiw ndax li annahu la yasduru dégg nga minhu saran amul lenn loo xam ne day bayekoo ci moom jëm ci jaam ñi ne lii xay la yonent bi loolu nekkul ci moom sax xataa ana xaswoo wa qataluhul kufaaru dégg nga xayrun kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mahdi li isaari diini rek la xeex gam daan xeex ak yéeféer ña moo xam mu rey ca kenn wala mu gaañ ca kenn yooyu yëpp ngeen feeñal diina la waaye nekkul loo xam ne aw xay la ndax da koo siq ak ñoom kon yow sunu borom julil ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad koy mooy borom yiw yi mooy amul lenn loo xam ne xay la wuy gonge ko ci moom di dem ci moromu jaamam lu dul xar yiñ siq rek loolu moo leen boole waaye yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darajaam mboolem buntu lor yëpp maanaam ma doon ku leen di xomb mboolem buntu boo xam ne dañ naan buntu bi loolu rek nag ma def ci darajaam man borom Tuubaa ma doon koo xam ne maay xomb la loolu tabaarakallahu ñi ko topp ñëpp xam nañ ko waaye ñi ko bëgg ñëpp xam nañ ko bépp lor yàlla da leen koy tëjal sëñ Tuubaa boo ko bëggee wala nga topp ko di ko roy buntu lor yëpp yàlla da la koy tëjal moo tax mu ne wàccaal ne yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi mix laa xam may xombal abwaa bi dari buntu lor yi sëñ Tuubaa boo ko bëggee te muy dëgg wallahi buntu lor yëpp tëjal nañ la ko ubbil nañ la buntu njëriñ yëpp buntu tawfiq yëpp buntu aljana yëpp waaye boo ko bañee rek ubbil nañ la buntu lor yi ak buntu jafe-jafe yi buntu safara yi allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad saahibi darajati mooy borom daraja ja al aliyati daraja ja aji kawe arafiya tey aji yëkkatiku wasalim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wafrux yàlla nga teqalee bi jaay ci darajam bay ni sama diggante wa bayna kulli bidaatin ak diggante bépp bidaa boo xam ne saniha aji ñaaw la yow sunu borom
yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom dara ju kawe ji ba noppi nag yemut ci kawe waaye dafa yëkkatiku ci kaw mboolem mbindeef yëpp darajaam dafa féetee kaw darajaay mbindeef yëpp ngir yëkkati gi nga xamee ne moom la yëkkatiku kooku tabaarakallah moom la ñuy wax saahibu darajatil aliyati rafi'a te loolu yowmal qiyaam ci lañ koy gën a xam doot nag aduna darajaam ci aduna moo gën a kawe daraja yëpp moo gën a yëkkatiku daraja yëpp waaye yowmal qiyaam la ñuy gën a xam lool danañ xam ne yonent bi yàlla yëkkati na ko tabaarakallahu teg ko ci kaw mboolem mbindeef yi moo leen féete kaw kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koog de yàlla nañu ko yàlla fayal ci biir ak ci biti ndax dara la joo xam ne kenn du ci xëccoog moom kenn du ci dàqantoog moom yàlla defal na ko ba noppi ci àddina ak àllaaxira kon nag yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy baram daraja jay aji kawe tey aji yëkkatiku yàlla nga sëlmal ci moom nag julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi yàlla na nga dox sama diggante ak bépp bidaa boo xam ne bidaa bu ñaaw la kon da nga ciy déggee ne am na bidaatul mustaxsana Sëriñ Tuubaa ñaari bidaa yi moom la d'accord bidaa bu ñaaw ak bidaa bu rafet bidaa bu ñaaw moom mooy loo xam ne bokkul ci diini ji bidaa bu rafet mooy loo xam ne boo ko dugalee ci diini ji mu rafet ci te itam yiwang ci ngëneel ci dontu yonent bi defut ko woon sahaaba yi defuñ ko woon kon bidaa ñaar rek la mustaxsana ak al mustaxjana boo xam ne bu ñaawlu la bu ñu ŋàññ la bokkul ci diini ji waaye ak boo xam ne bu ñu rafetlu la yonent bi defut ko woon wala saxaabi ñoo ko defoon ci gannaawam te yonent bi defut ko woon loolu yëpp bidaa la boo xam ne bu rafet la wala mag ñu baax ñu fent ko fi te mu dëppoog diina loolu yëpp bidaa boo xam ne mustaxsana la allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibi ridaay mooy borom lambay ga wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoññëw sama bi ak saabaam yëpp waxoon dani yàlla nag ma lim al yawma tey ji bi jaay ci darja yonent bopp minal awliya yi ma bokk ci awliya yi yàlla nag gannaaw ba nga doxee sama diggante ak diggante bépp bidaa bu ñaaw tabarakallahu yàlla na nga julli faw ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ka nga xamee ne moom lañ daan wax saahibi ridaa yi mooy dafa amoon lambay gum daan teg ci doxam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon dafa bokk ci turam yi mooy borom lambay mooy lambay goo xam ne wotooloo arbaata asroen man ngeen ne guddaay bi dégg nga ñeent xasab la ko noonu yaataay bi itam ñaari xasab la kon yonent bi bokkoon na ci turam yi mooy saahibi ridaa yi mooy borom lambay ga wotooloo arbaata asroen dégg nga wa ardoho siraani mooy lambay gi booy xool guddaay gi mat na ñeent xasab waaye yaatuwaay gi toll na ni ñaari xasab kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi noonu bokk na ci turam ya mooy borom lambay yàlla na ko yàlla fayal. waaye nag gannaaw ba nga jullee ci yonent boobu nga xam ne mooy borom lambay ga yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom tey jii damaa bëgg na nga lim ma ci daraja yonent ma bokk ci awliya yi loolu ba tey yàlla defal na ko ndax moom kenn xamul lu mu doon sax kenn mënu koo classe ci awliya yi wala xutbu samaan yi déedéet moom féetee na leen kaw ñoom ñëpp. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad saahibil aswaaji mooy borom soxna ya wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñun ñëw sama bi ak saabaam yëpp xini yàlla na ma fegale bi jaay ci darajaam al makara pexe fii daarin ëdduna ka alaxira wal istidraaj ak njayal yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokkoon na ca sunnaam mooy takk soxna képp koo xam ne doo dal na takk soxna ngir toog rek ne da ngay ñàkk takk soxna kooku bokkoo ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dafa bokk ci sunna si yonent bi mooy nit ki su fekkee amul benn ngantal denc soxna dañ ko digal mu denc soxna ngir ñoŋal boppam bañ a mooy yàlla kooku mooy saahibil aswaaj mooy koo xam ne soxnaam yi amoon soxnaam yëpp a laab ci biir ak ci biti loolu la ko yàlla defaloon ci ay soxnaam moo tax ma ne julil ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom soxna ya man ngeen bàyyoon na fi fukki soxna ak benn ci gannaawam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag yeneen ñaar yëpp man ngeen ne faatu nañ tabaarakallahu mu des nag juróom-ñeent ya waaye yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp julli ci ñoom sëlmal ci ñoom waaye nag yàlla na ma fegalee ci darajaam lu ñuy tuddee pexe ak njayal muy ñaar yu bon nga xamee ne ku daanu moo la daani léeg-léeg yàlla pexal jàmbi wala mu di ko jay ndax sanastadrijuhum min haysu laa yaxlamuun afa aminoo makarallaahi falaa yaamunu makarallaahi illal qawmul xaasiruun njayalug yàlla pexem yàlla yonent yi sax wóoluñ ko waxuma laa nit ñu baax ñi kon nag yàlla ku muy jay nga defee ne yaa fi nekk di rëy rëylu di takk bur di ndamu rek fa ngay teeree de du la neex de yàlla na ci yàlla musal bëri na kuroon ndamu fa muy teeree neexul ko de
fekk yàllaa ko pexal rek jàpp ko yàllaa ko jay jàpp ko wala nit ñi di ko jay tabaarakallahu dégg nga tabaarakallahu mu fakkatal wala nit ñi di ko pexal jàpp ko loolu yëpp day am pexe yàlla dana pexal jàmbi dana ko jay mbindeef yi danañ pexal jàmbi danañ ko jay mu ne yàlla na fegal ci darja yonent bi lépp luy pexe adduna ak alaxira wala ak njayal bépp pexe moo xam ne ci adduna wala yomal xam lañ koy pexe wala njayal goo xam ne ci adduna lañ koy jayee wala alaxira yàlla fegal ma ko ci darja yonent bi allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil aswaaji mooy borom soxna ya atahiraat soxna yëde way làpp wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasax bi ak saabaam yëpp wajlub yàlla na nga ñoddi ilee jëmee ci man fii daari ne ëdduna ko alaxira bi jaay ci darja yonent bi xulóoba saalihina xoli way baax ñi te doon ay góor wa saalihat ak xoli way baax ñi te doon ay jigéen te sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom soxna yi nga xam ne ñoom ñëpp a laab amul kenn ku ci tilim amul kenn ku ca laabut ñoom ñëpp dañoo set wicci mucc ci bépp gàkk-gàkk ak ayib mooy borom soxna yu laab ya soxna yi nga xam ne ñu fegu woon lañ dégg nga loolu mooy soxna yu laab mooy ñoo xam ne dañoo fegu yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp yàlla nag ma ñoddil ci darjaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëdduna ko àllaaxira xol yi ñu baax ñi moo xam saalihiin yi ak saalihaat ñu góor ñi ñu jigéen ñëpp seen xol yi nañ ma jublu loolu yàlla defal na ko niñ ko jubloo ci àdduna yawmal qiyaam noonu lañ koy jubloo ndax yàlla moo ko defal allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibi sujjoot mooy borom sujjootal li rabbi ñeel yàlla muy buur al mahbuur kada ku ñuy jaamu wasallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nga ma defee bi jaay ci darajaam min ahabil xalqi ma gën kaa sopp ma bokk ci gën kaa sopp ci mbindeef yi léegi jëm ci yow max doo doon ku ñu limaale yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci tur yooñ koy wooye mooy saahibi sujjoot li rabbil mahbud kooku tabarakallahu mooy ko xam ne foo ko fekk mi ngi sujjootal sunu borom di jaamu sunu borom di ko sant ndax jaamu yàlla rek kooku sant la mooy ko xam ne foo ko fekk rek mi ngi sant yàlla du tàyyi mukk di sant boromam ci julliya bu defee farati ba noppi ma ngay naafele ma ngay jàng téere bi ñu wàcc ci moom ma ngi koy jàngal ñeneen kooku mooy foo ko fekk rek mi ngi sonn di sujjoot ndax yàlla ko digal na ko wasabihu laylan tawilan na ngay sàbbal yàlla ci guddi gi diir bu yàgg naka noonu bëccëg gi noonu la ko digalee waskuru isma rabbika wa tabatali ilayhi tabtilan rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaaha illaa huwa fattaqisu wakilan kon loolu yëpp sunu borom gis nga ne na ko ina naasiyata layli hiya asadu wa an waqumul qila ina laka fi nahaari is nga sab'an tawilan kon nag yàlla nga julli yow sunu borom yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom sujootal sunu borom mi nga xam ne mooy ku ñuy jaamu foo ko fekk yàlla mi ñuy jaamu daal mi ngi koy sujootal di ko jaamu ci bëccëg guddi yi yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom waaye nag waccal ni yàlla ma defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam max doo doon ma doon ku ñuy limaale min ahabil xalqi bokk ci gën kaa sopp say mbindeef iléegi jëm ci yow yàlla ma defee ci barke bi yonent bi daal sa mbindeef yi nga xam ne ñoo la gën a sopp jëm ci yow ci di la jaamu di la sujootal di la ñaan ma bokk ci jaam ñooñu nga xam ne ñoom nga gën a bëgg limaale ma ci ma bokk ci te loolu ba tey suñu borom defal na ko allahumma yow suñu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibi saraya mooy borom ñàngal ya wasalim yàlla nga salman ali ci moom wa ala ali ak ñooñu sahabi ak saabaam yëpp wajlub yàlla nga bijjee bi jaay ci darjam ilee jëmee ci man an faal hadaya gën kaa jëriñe ci li nga xam ne moo di ay hadiya te sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad saahibu saraya moom la ñuy wax ñàngal mooy xare boo xam ne yonent bi demutoon te ñoom yebal ñëpp bañ demee fekkuñ fa ñuy xeexat ñi dellu dëppaat kooku la ñuy wax saraya ci wàllu xare loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko lu bari am na xare yu bari yoo xam ne yonent bi booy xool demut ay saraya rek la dégg nga moo xam xare bi njëkk ji badar ay saraya lañ koy wax naka noonu xare yu bari yoo xam ne yonent bi dafay yeb la rek te ñi muy yebal itam buñ demee duñ fekk ñi war a xeex ak ñi war a jihaat ak benn ñi daw wala dañoo ñëwut kon mu ngi noonu kooku mooy saraya moom la ñuy wax ñàngal mooy mbooloo moo xam ne dañuy génn ngir xeex te itam ñi ñuy xeex ak ñemewuñ leen ñi dellu dëppaat kooku mooy saraya moom la wolof di wax ñàngal saay bi saraya borom ñàngal ya dégg nga saraya mooy ki nga xam ne tabarakallahu mooy borom ñàngal ya waaye itam saraya bu la neexee mën nga ko firee mooy ñi jàpp ci xare rek
ñi nga xamee ne dañ leen buumu jàpp leen ci xare ya xam nga léeg-léeg yonent bi bu daan xare ci xare ya yéeféer yañ fay jàppee jël seeni jébéer yeeg jël seen alal yeeg yu mel noonu lu mel ni ci xare Badar ba yàlla wax ne maa kaana li nabiyyin an yakuuna lahu asraa hattaa yuskhina fil ardi turiiduuna arada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu antum haakimuun saraya mooy nga jàpp ay tabaarakallaahu ay jaam ci xare ak yu mel noonu ngir not gi nga not yéeféer ña nga doon xeex ak dangaa am sañ-sañum nag jël seen màng ma naka noonu yéeféer noonu lañu amee sañ-sañ buñ gañee jullit ñi jël seeni alal jël seeni lépp kon tabaarakallaahu loolu mooy saraya mooy koo xamee ne dafay jàpp ay jaam di jël ay bagage ak seeni ngàndaay lu mel ni seeni jumtuwaaya booy xareek ñoom boo leen gañee yooyu yëpp tabaarakallaahu dafa bokk ci sarta ya mooy dangay ñàkk li nga indi woon yëpp mooy dañ koy jël kon yonent bopp yàlla na nga julli ci moom di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad saay bi saraya mooy borom saraya ya mooy ñam daan jàpp ci xare dégg nga am na ñoo xam ne bu leen jàppaan daan na leen gorel am na ñoo xam ne bu leen jàppaan danañ dugg ci lislaam wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa laali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yëpp wajlub yàlla na nga bijjee bi jaay ci darjam ilay jëmee ci man anfal hadaya gën kaa jëriñ ci ay hadiya yow sunu borom daal gannaaw boo julee ci yonent ba di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom saraya ya mooy ka nga xamee ne daan na jàpp ci ay xare ay jigéen wala lu mel ni ay góor wala muy jël seeni bagage yu mel noonu yàlla na nga sëlmal ci moom yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga ñoddee ci darja yonent bi jëmee ci man hadiya yi ci gën a jëriñe mboolem hadiya yi may yàlla di jox yi ci gën a jëriñe yàlla na nga ko ñoddi ci darja yonent bi jëmee ko ci man allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy Muhammad saahibi sultaan mooy borom pouvoir wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla na ma defee fi bi jaay ci darja yonent bi man ma bokk ci jaam ña nga xamee ne yax di moono danañu liggéeyal yonent bi fil jinaan ci biir aljana ya yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci tur ya mooy saahibu sultaan yi saahibu sultaan yi bu ñu ko waxee mooy ay nubuwatu rek mooy borom nubuwa mooy ku am pouvoir bi ko yàlla joxe nubuwa rek mu mujj am pouvoir mujj jekk waa Makka te bu ko neexoon jekkale leen waaye ñoom ñëpp mu jégal leen baal leen ku tur la ci yi nga xamee ne alxuraan ci boppam tuddee na ko mooy ku am pouvoir moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci daraja yonent yi ma bokk ci ñi nga xam ne buñ duggee aljana dañ koy liggéeyal te loolu wax na ko ne axdimoo ilaa duxulil janna daaril qaraari wal munaa wal minna kon loolu wax na ne suñu borom defal na ko de faw da koy def day liggéeyal yonent bi nga xam ne aljana sax moom du noppalu radiyallahu anhu Cheikh Ahmadou Bamba allahumma yeg sunu borom noo ngi lay ñaanati sal yàlla nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sango mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad saahibi sayfi mooy borom jaasit ja wasallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoññaw sama bi ak saabam yëpp wajaal yàlla nga defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam raja yi sama yaakaar mu xaqaqan mu doon lu ñuy dëggal mu xaqaqan mu doon lu ñuy wéral mu xaqaqan mu doon lu ñuy dëggal bila kayfa ci lu muy ab melo woo xam ne day dog yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad dan nañ ko wax saahibu sayfi tur yi yëpp nettali woon nañ ko ak fañ bay ko woon mooy borom jaasit ja ba tey loolu ci téere yu nga xam ne moo fi jiitu woon dañ ko melaloon yonent bi ne mooy saahibu sayfi lañ ca namu mooy ay saahibul qitaali wal jihaadi ndax wa fiihima sayfi ala xaatiqatu bi yujaahidu bihi fi sabilillah mantu ñàkk kuy jihaad di xeex nga yore jaasit moom faaw foo ko déggee rek nit ki day xeex wala muy jihaad ci yoonu yàlla kon faaw mantu ñàkk jaasit moo tax nag tabaarakallahu boo demee ci Abdullah ibnu Umar nee na yonent bi wax na ne yàlla daf maa yónni may téye jaasit dégg nga di xeex ak yéeféer ñi ak musrikoon yi bokkaalekat yi di jaamu suñu borom te bu mu ko bokkaale kenn kon yónni nañ ma ci jaasit may jaamu yàlla ci waxtu ne ci jaasit ja te du ma ko bokkaale moom yàlla ak kenn ak dara kon nag kooku mooy borom jaasit ja ndax jaasit ku koy téye rek faaw ngay xeex wala ngay jihaat ci yoonu yàlla yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee ci darja yonent bi sama yaakaar mu doon lu ñu dëggal te bu am melo woo xam ne dañ naan melo wi day dog muy yaakaar ji ci boppam bu mu am melo woo xam ne day dog de nuy kóot rek di woy lépp lu ma yaakaar rek yàlla na ko dëggal wajaal yàlla nga defee bi jaay ci darja yonent bi raja yi sama yaakaar mu xaqaqan mu doon lu ñu dëggal mooy yaakaar joo xam ne du sooy bilaa kayfa ci lur muy am melo woo xam ne day dog
bu mu am mukk benn melo woo xam ne dañ naan melo yi lii yaakaar naa ko melo yi la nii lay dogee nii lay bañ a amee déedéet wilaaya kafe ci lu muy am melo woo xam ne day dog yaakaar ji daal lépp lu ma yaakaar na ko yàlla dëggal. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibi sarxe mooy borom sariya wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam jaami'an may aji boole baynal asli diggante cosaan la wal farin ak banqaas ya te sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ca ba tey as sarxe mooy saahibu sarxe mooy ki nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy borom lu ñuy tuddee sariya mooy ki nga xam ne mooy ki fiy des sariya moo fiy des su ko defee yàlla folli na téere yi fi nekkoon moojisaat yëpp yàlla folli na leen moom mi bàyyi fi alquran moom sunu borom mu doon moojisaat bi gën a màgg ci moojisaat yi nga xam ne tukkee nañ ci yàlla ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee mu nekk fi di fi sax di fi des faw kookoon mooy borom sariya bu ñu saay bu sariya albaqi alasi lam yan sax ay musiruhu dégg nga wa mu biinahu adifu ilay li adbi suhuri qabluhu mooy ki nga xamee ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ngir feeñal sariya xàll ko te nag sariya yëpp yafa jiitu woon bokkuñu ak sariya am moo ñëw mottali xëyte sariya yooyu yëpp jukko yi mu indi itam dafa ñëw ngir mottali jukko yooyu lenn lu ci nekk ca ñoom am na la manqué ci ñoom moom dafa ñëw ngir di matal yooyu yëpp yàlla jox na ko loolu yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kooku mooy borom sariya yàlla na nga julli ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darajaam may aji boole diggante cosaan ya ak bànqaas ya bokkul misaal daal nga ne ma boole la fa yonent yi indi woon la fa gaa yu baax yi indi woon lépp ma boole ko rek waaye bu ñu ne aslu moom mooy alquran rek faron bi nag mooy lu mel ni sunna ak mbindam gaa yu baax yëpp ci lañ bokk waaye aslu moom kooku mooy alquran waaye itam faron moom kooku mooy sunna ndax sunna ci alquran la bay ko moo tax ñu koy tuddee al aslu ak faron alquran nag moom la ñuy wax aslu moom la sëriñ boo xam ne kitaabu xayril wara aslul olobi maxan téeram gën ci mbindeef di alquran mooy cosaani xam-xam yëpp su ko defee xadis yi sax ci alquran lañ bay ko waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax wax yàlla ci boppam moom lay leeral ñoom xadis ya moo tax mu ne yàlla na nga julli ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla na nga ma defee ci darajam jaami'an may aji boole bayna asli diggante cosaan la wal faran ak banqaas ya fu ma toll daal boole sunna fu ma toll di boole alquran ak sunna fu ma toll di boole sariha ak xaqiqa baynal asli mooy lépp loo xamee ne cosaan la te cosaan yëpp boo leen dàqee seen cosaan mi ngi tukkee ci alquran alfarha mooy lépp lu bayekoo ci cosaan loolu mooy alquran xeeti fànn xam-xam yëpp ci moom lañ bayekoo kon nag jaami'an may aji boole baynal asli diggante cosaan la wal faran ak banqaas ya lépp loo xamee ne ci alquran la ak la banqaasoo ci alquran yëpp nag ma may ma boole ko bu dee mbindam gaa yi baax yi ma boole ko bu dee hadisa bu dee alquran yëpp ma boole ko tabaarakallahu ya nga xam ne ay hadis yu wér la mbindam gaa yi baax yi lañ ca dëppoo te mu doon lu wér yëpp ma boole ko di ko pratiquer. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibi safaha mooy borom ràmm ga wasalim yàlla nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam saa sabqin may borom jiitu wa baraha ak raw sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turam ya daan nañ ko wax saahibu safaha mooy ki nga xamee ne dana ràmmu ëllëg yomal qiyaam yàlla nangul na ko ak ram moom bu yomal qiyaama dana ràmmu tur yi yëpp nettali woon nañ ko jarul ñi di ci jaaraat yow sunu borom yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yow sunu borom tabaaraka wa taala nag maa ngi lay ñaan ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon ku raw doon ku jiitu fépp fuñ mën a jëm daal topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma raw ca jiitu ca te kenn du ma ca raw kenn du ma ci jiitu allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibi safaatil kubra mooy borom ramm gu mag ga ko yàlla jagleel moom rek moo ko jagoo wasalim yàlla nga sëmbal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp waasim yàlla na nga màggale bi jaay ci darjaam li ñaan ma fii daari ni ëdduna alaxira amin yàlla na nga nangu ñaan amin albusra li nga xam ne moo di mbégte yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad moo di borom safaatil kubra ramm gi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel kooku amul kenn koo xam ne yàlla jagleel na ko kooku ku dut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te xeeti ramm yëpp nettali woon nañ ko ci gannaaw ak ni muy demee yëpp kon jaruñu ci jaaraat ba tey yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy borom ramm gu magga mooy ki yàlla njëkk a jox ndigal mu ramm ngir xettali jàmm ci seen tiitaange bis penc ba
yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na nga màggalee ci darajaam adduna ak alaxira maanaam li ñuy tuddee mbégte sama mbégte daal ci adduna ak alaxira yàlla nga ko màggalee ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga nangu ñaan allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sël yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil ataaya mooy borom maya wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñooña uson bi ak saabaam yëpp wuuta dégg nga yàlla na nga sippi anni mu sërima bi jaayi ci darja yonent bi fii daarin adduna ak alaxira jumlatal xataaya mboolem ñaawteef ya yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy saahibil ataaya ba tey moom it bokkoon na tur yu ñëw ca gannaaw tabarakallahu buñ ne mooy borom may mooy allati laa tuxsaru dégg nga bilaa manin wala asan mooy koo xamee ne may yi dañoo bëri ba day joxe te mayam yi kenn mënu koo takk te itam du joxe ba dugal ci ak ñaxe wala benn ak lor ngir lu ko yàlla tere ci alquran te tere ko mboolem julit kon nag yonent bi mooy borom may yi mooy saahibil ataaya yow sunu borom nag yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom maa ngi lay ñaan mboolem ñaawti fi yàlla na nga ko sippi ci man ci darja yonent bi aduna ak alaxira allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil alaamaati mooy borom mandarga ya albahiraat yéda way leer naññi wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak sahabaam yëpp wasrif nii yàlla nga ma wëlbatee baxdal yow mi gannaaw tey ji siran ci lu nëbbu ala nit ak ci lu feeñ bi jaayi ci darja yonent bi xanil hawa ma woon gannaaw lépp luy bànneexu bakkan wa jumlatul mufsidaati ak mboolem li nga xam ne woy yàq la te sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turam ya mooy saahibul alaamaati mooy borom mandarga yi nga xamee ne dañoo leer naññ mooy ki nga xamee ne tabarakallahu mooy ki nga xamee ne ay noonam dañuy nooy topp ko ngir mandarga yu leer yim leen wan waaye moom it du réeral kenn day gindi nit ñi di leen jëmee ci yoonu siraatal mustaqim kon buñ ne saahibul alaamaatil baahiraat mooy allati uxenu laha xatal ahadi ba ci ay noonam sax dañuy nooy di ko topp ngir mandarga yim leen wan mooy mandarga yu leer naññ la yoo xam ne kenn du ci sikk sàkk kon kooku mooy borom mandarga yi nga xam ne mandarga yu leer naññ lan kooku mooy al baahiraat day tekki maanaam lu not mandarga yoo xam ne leer gi dafa not maanaam ñi jàkkaarloog moom su ko defee nag ñi mën koo gëm xam ne kii kat mbiram yàlla la yore moo tax saahibul alaamaati baahiraat te téere yu njëkk yi sax daan nañ ko melalee ne booy borom mandarga yoo xam ne mandarga yoo xam ne ku ko gis doo ko jaawale loolu mooy mandarga rek mooy ni koo xam ne boo gisee ay mandargaam dañ la ko bindoon ci téere wax la ko waaye ba nga gisee jëmmu rek ci ngoo xam ne moo tax nag mu ne kooku mooy borom mandarga yu leer nañi yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma wëlbatee gannaaw tey jii ci lu nëbb ak ci lu feeñ ci nga may wëlbati ci darja yonent bi ma wan gannaaw lépp luy bànneex sëri ko ak mboolem way yàq ñi ma wan leen gannaaw sëri leen ci saahir ak ci baatin allahumma yi sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad saabil xoli mooy borom kawe wa darajaati ak daraja mooy ki kawe nit ñëpp ci àdduna ak alaxira mooy ki gën a kawe nit ñëpp ci àdduna ak alaxira daraja wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoño wa sama bi ak saabaam yëpp way sir yàlla nga yombalal lii ñeel ma bi jaay ci daraja yonent bi jumlatal muslihat mboolem way yiwén ñi mboolem lu baax rek nang ma ko yombalal nam waxe woon ne wa jumlatil mufsidaat la ñaanee waat fii jumlatal muslihat te sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad mooy saahibil ulwi wa darajaat mooy ki nga xamee ne daraja yu kawe yi moo ko laq daraja yu kawe yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ndambe yàlla defal na ko mboolem xeeti daraja yoo xam ne yu kawe rek la ci àdduna ak àllaxira sunu borom tabaaraka wa taala defal na ko te kenn du ko ci fekk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax buñ ne mooy saahibil ulwi wa darajaat mooy ay fii dunya wal aaxirati àdduna ak àllaxira mboolem daraja yu kawe ci daraja yonent bi ci nga kawe sallallahu alayhi wasallam kon yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad saahibil ulwi mooy borom kawe wa darajaat ak daraja mooy koo xam ne àdduna ak àllaxira daal darajaam dafiy yëkkatiku ku dun moom nag sa daraja ba yëkkatikoo ci ëllëg yawmal qiyaam ci darajaam ci la yëkkatikoo wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñooña wasama bi ak saabaam yëpp way sir yàlla nga yombalal lii ñeel ma bi jaay ci darajaam jumlatal muslihat mboolem way yiwén ñi lépp loo xam ne lu baax la ak képp ku baax rek nang ma ko yombalal jàppandal ma ko ba ma mën koo am tabarakallahu allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saahibil fadila mooy borom ngëneel ya wasallim yàlla nga sëlmal alay ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne yow su danaa laqee bii maa ci saw bug julli googu ak sëlmal googu maa waxatuhoo la nga xamee ne tabarakallahu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dëxal na ko wal wasila ak la nga xam ne mooy wasila ga muy jokk ga
wafruq yàlla nga teqale bi jaay ci darajam bay nii sama diggante wa bayna kulli xaraamin ak diggante lépp lu xaraam wa makruhin ak lu ñu sib wa kulli rasilatin ak bépp jukku ju suufee yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ca saahibil fadila biñ ne saahibil fadila ci yonent bi mooy alati lam yanal ha xayruhu mooy ngëneel loo xamee ne kenn ku yàlla bind amoo ko ku dul moom boo demee ci mi daal di da nga dégg sëñ bi ne ana la niyal baqi ajalal fadilati sunu borom mi aji des ji may na ma li gën a màgg ci ngëneelam wayen xooli xayri daxra daa ay rasilati ndax rasila kum nekk ci yow doo am fadila moo tax mu ne sunu borom li gën a màgg ci ngëneelam may na ma ko waaye itam lépp lu ñuy tuddee arasail kooku dana daw jëm ci feneen fu bokk rek man borom Tuubaa moo tax fii mu ne yow sunu borom yàlla nga julli faw ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom ngëneel lu màgg la ngëneel li nga xamee ne yowmal xiyaam kenn amul ko ku dul moom te kenn du ko am ku dul moom yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp waaye nag julli gi naan ak sëlmal goo xamee ne ci saw bug julli googu ak sëlmal googu man borom Tuubaa li nga xamee ne dëxal nga ko sab yonentu ci laa koy làqee ak wasila nga xam ne dëxal nga ko te mooy bu yowmal xiyaam moom yonent bi daraja ji gën a kawe ci aljana ca lay nekk yàllaa ko dig mu ne ci saw bu jur go asraar googu ci laa koy làqee waaye yàlla nga teqalee ci daraja yonent bi sama diggante man borom Tuubaa ak diggante lépp loo xam ne dafa xaraam te ñu leer ko ba mu leer naññ ak lu ñu sib ak diggante lépp loo xam ne xeeti rasaa'il la muy jukku yu suufe yu ñaaw yi kon nag salaatan julli wa tasliman ak salmal goo xamee ne yow su danaa làqee man borom Tuubaa bii maa ci saw bu julli googu ak salmal googee maa waxatoo la dëxal nga ko sob yonentu ëllëg yamal xiyaam wal wasila ak wasila ba te mooy la nga ko dig aljana ji gën a kawe ci aljana danaa ko làq ba tey saw bu julli googu ak salmal googu wafruq yàlla na nga teqalee bi jaay yi ci darajaam bay nii sama diggante wa bayna kulli xaraamin ak diggante lépp lu xaraam wal makruhi ak lu ñu sib maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi na nga dox sama diggante lépp lu xaraam bu ma ko jublu bu ma ko jëfandikoo lépp luñ sib bu ma ko jublu bu ma ko jëfandikoo waaye nag wa kulli rasilatin ak bépp jukku joo xam ne ju suufele jukku yu ñaaw yépp yàlla na ma ci musal dox sama diggante dégg nga tabaarakallaahu ak moom ba bu ma ko jublu